war sos gàmm daal na nga ko sos ñu fa jege def rek ku mun nit bañ koy defee nga dem di ko fekk ci waaye guddi gàmm kat yemale ko guddi yi ko jëkkoon yemale ko guddi yi ca topp loolu dara jël ci jullit donc ñu ko fonk bu baax a baax a baax. su ko defee boobu ku mun wut ñu koy def nga fekkee ñu fañ koy defee te ànd ko ak ñoom ñu mën a doon waaye bisub gàmm nga yemale ko guddi nga ko jëkkoon ak nga ca topp loolu dara jël ko ci jullit. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax nag di sant di ci dolli di ko ñaan di mu digal di ko laaj ci xéwalam yi ak yërmande yi ak ngëneelam li rasulullah min fadlihi wa taxaw min fadlillah ndax sama daara yi maa ngi koy fàttali at koo jëyee ku ne xam nga ne war nga faa gàmm ji bu jaageen waa bëgg nag ku ne wàcc fa nga gàmmoo ñu gàmmoo si Touba waxuma loolu te ñu fi laa gàmmoo rek nee na fii gàmmoo te ñëpp xam na ma ci waaye fu gàmm war na maa bëgg ñu di ko fa def ku ne def ca la nga mën war na julli ji waaye nag ku bokk ci Sëñ Touba moo ci raw ndax ndigalam ak fonkeel nga waaye guddi ko mën a def war sos gàmm buur sos gàmm daal na nga ko sos ñu fa jege def rek ku mun nit bañ koy defee nga dem di ko fekk ci waaye guddi gàmm kat yemale ko guddi yi ko jëkkoon yemale ko guddi yi ca topp loolu dara jël ci jullit tahzimu bi sunnati yaquduna il jannati bi ziya dul minnati bimulizin muazzami Groupe Khelcom Communication. Groupe Khelcom. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom Communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.